sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minhu fi daarayni abukara des populations. Monsieur le ministre, tey nga ñëw fii si Touba. tey lan moo waraloon sa visite. donc tey dama am mbégte ñëw fii si Touba pour nemmeeku lu ñuy wax dispositif sanitaire boo xam ni moom la ñuy def à chaque fois su amee màggal de Touba mooy jumtukaay ak xarale yoo xam ni dañ koy def si dëkk bi pour que ñu pèlerins yi ñoo xam ne ñooy ñëw fii di màggal si su ñu amee jafe-jafe mbirum si côté wér-gu-yaram ñu mun leen faj mais ñu faj leen aussi fekk duñ ci fay dërëm duñ ci fay dara te gouvernement bi ak état bi jël nañ disposition yëpp mais loolu dañ koy def si personnel boo xam ne dañ koy mobiliser lu ñuy wax point de prestation de soins mooy mun na nekk fixe comme soo jëlee poste de santé des fixe mais mun na nekk aussi PMA poste médical avancé boo xam dañ koy defar juste su événement bi su jàllee ñu démonter ko yóbbu ko mun na nekk si garab yi parce que année bi garab yi parce que joxe nañ lu tollook 71,5 millions pour que nit ñi ñoo xam ne suñu leen consulter ba pare ñu mun leen may garab gratuitement ay ambulance yi dina mot ay 40 ambulance yoo xam ni ñu ngi fii ñu ngi koy def wante loolu mooy suñu yéenee def nañ ko jël nañ motuwaay yi mais xam ngeen ni tamit léeg-léeg Touba dinañ am ñaari jafe-jafe benn jafe-jafe bi mooy mbënd yi parce que mbënd yi tamit su amee léeg-léeg day difficile pour que nit ñi suñu bëggee dem bërëb fajukaay yi ñu mun si def beneen bi mooy xat-xat yi ak circulation bi nit ñi dina am urgence ñu woote ambulance mais léeg-léeg ambulance bi muy jaar day nekk foofu di xëccante ay oto yeeg ay charrette yi loolu moo tax mu bëgg lancer appel pour que population yi si màggal yi mu nekk avant màggal yi mu nekk durant màggal bi mu nekk après màggal yi ñu ñuy bàyyi xel si ambulance parce que ambulance foo ko gis day dem jëli koo xam ni dafa nekk situation détresse dafa nekk situation de choc wala daf ko jël ba pare mu nar ko yóbbu jébbal ko bërëb fajukaay pour ñu mën ko jël en charge te loolu dam si ñaan nit ñi ñu dimbali ñu si ñu jàppale ñu si suñ si jàppee rek liggéey boo xam ni moom la ñu sumb si màggal Touba bi dinañ ko mun def bu baax a baax te nit ñi dinañ si gis seen bopp seen njëriñ. nga dem service d'hygiène jaaree foofu dem hôpital jaaree foofu dem centre de santé ndax li nga jot a gis dal na sa xel. lu ma gis dal na sama xel parce que disposition yoo xam ne yëpp ministère waroon na ko jël na ko ba pare service d'hygiène ñoom dañ fi nekk di def prévention mooy ñu dem si dëkk yi nit ñi fu ñu dëkk xool est-ce que hygiène bi baax na di xool aliments yoo xam ne ñu ngi koy jaay est-ce que baax na méngoo na ak normes yi ndox boo xam ne ñu ngi koy naan di ko jëfandikoo est-ce que méngoo na ak normes yi wante tamit di pomper si biir kër gi parce que gis nañ ni hivernage bi su ñëwee yooyu day bëri il faut ñu sellal ko nga xam ni yenn jàngoor yi comme paludisme yi comme dengue wala yeneen du ñu mën a ñëw di gàllankoor parce que dina am ndaje ñu bëri parce que ñu ngi wax 2 millions wala 3 millions nit ñoo xam ni dañuy daje si bërëb bi kon su amee ay yoo mu bëri ay yoo suñu deful désinfection mën na leen indil aussi ay genn gàllankoor yi. sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minhu fi daarayni abukara